Leçon numéro 59 Masalikul Jinaan. Lakkin waaye salaamatun mucc minal xuróori ci ak woru. Sëriñ Tuuba ma ngay giñ ne la amru rabbi giñ naa ci dund ak sama boroom ne mucc ci waru ashabu moo gën a jafe alxumóori ci mboolem mbir ya. kon nan jàpp ne waru lu yomb la yàlla nanu yàlla musal ci ak waru. naxoosu noo ngi muslu bi rahmaani ci aji yërëmi jadi sunu boroom minhu ci ak waru. yàlla nanu sunu boroom musal ci ak waru abada ba faw. wa kulima tayit yàlla na nu musal ci lépp loo xam ne yàcc ribu saxsan day ñoddi jëm li rada jëme ko ci alkande amin. wa sayxuna sunu sëriñ ba almujaddidu kay aji yeesal je diine alxazali te ñu gën ko miin ce imam xazali bayana leeral na amruhu mbiram waru bila iskaali ci ludul genn lënt. fam ko leeral nag fan surhu nang ko xool fi kitaabihi ca téere ba al ihya'i téere ba ñuy wooye ihya'il ulum. boo ko yëree tajidhu di nga fa fekk muy waxtaane aka leeral mbiri waru man sooran mu di mbind mu ñu wesar leeral ko nañ alla istifaa'i ànd ak matale. wa aksarul afaati la gën a bari ca gàkk-gàkk ya di dal ab jaam min xawfil fata ma ngay bàyyi ko ci moom jaam ba muy ragal zaman aw ŋaññ. jaam bi bu dee ragal aw ŋaññ léeg-léeg mu def lum mënul léeg-léeg mu jiim lum mënul ngir bëgg diisu ko ŋaññ te loola mën na koo jural ay gàkk-gàkk. wa ubbihi ak bëgg gu jaam ba bëgg imtidaahan es di ko tagg léeg-léeg mu yóbbi ab jaam mu def lu mu mënul bëgg es tagg ko bëgg es gërëm ko te manam àggut ca loolee mu def. loole it day yóbbe ab jaam ay gàkk-gàkk sabata ci lu sax. ndax sumal mubaahatu sumal muhabbatu li ti dunya ak bëgg addina mi nga xam ne addina lu suufe la ak bëgg addina nag luy yóbbe ab jaam ay jafe-jafe la. mu ne nag am na ay xàmmekaay yi ñu xamee ne boo ko seetloo cib jaam kooku da bëgg addina. laxaa ñeel na ak bëgg addina arbahatul arkaani yenti keno raahi na nga sàmmonte ku laxaa mboolem yent yooya nga wottandiku ko. awluhaa ba ca jiitu almaalu alal. képp koo xam ne alal rek la bëgg na nga jàpp ne kooku ku bëgg addina la. wattaaniha ñaareel ba attahaamu aw ñam. képp koo xam ne fu mu fekk ñam wu neex rek bëgg na mu dugg gémmiñam ku bëgg aw ñam la kookee xamal ne ku bëgg addina la. ko ba duhoo ginnaaw yooyu alkalaamu wax. képp koo xam ne ku bëggi wax la rawaate na mbooloo mum dajal day bëgg ay baatam ay kàddoom féete kaw ñépp kooku ku bëgg baat la ku bëgg addina la. waxduhu ginnaaw loolu tamit almanaam nelaw. képp koo xam ne ku bëgg nelaw la ku bëgg addina la. muy yent yooyu. fa man ahaba képp koo xam ne bëgg na nag waahidan benn dong min haa ci yooyu ñu lim bila daruratin ci ludut lor ju teew saxihatin guy aji wër fi ma jàllaa ca lañu leeral
kookee kat faqat ahabbaha bëgg na àddina. mu mel ni da ngay laaj lan mooy lor ju teew. mu ne yent yi mënees na leen a bëgg te yàlla tax waaye bés leen bëggee te liggéeyal yàlla taxut ak bëgg àddina la. ba ca jiitu mooy alal boo ko bëggee ngir loo ca am tàbbal ko ci yoonu yàlla su boobaa am nga aw lay wu wér. mandargaay bëgg alal mandargaay bëgg àddina la waaye bu dee danga koo bëgg ngir tàbbal ko ci yoonu yàlla yow set nga wécc ca ak bëgg àddina yàlla nga bëgg gërëm loo. ñaareel ba mooy aw ñam. képp koo xam ne bëgg na aw ñam lekk ci ba dëgëral aw yaramam sànkaat lépp ci luy jur ngërëmal yàlla bëgg na aw ñam waaye lay wa tax mu bëgg ko mooy gërëmloo yàlla mën aw yaramam dëgër ba mu gërëmloo lépp yàlla. kooka génn ca ak bëgg àddina waaye génn na tamit ca aw ak bëgg aw ñam ndax yooyu yëpp bu ko bëggee ba sàkk ko ba am ko da koy sànkaat ci luy gërëmloo sunu borom. ba doxoo ginnaaw yooyu tamit alkalaam ay wax. képp koo xam ne bëgg na ay waxam di féete kaw te wax yooyee daa dëppoog luy jural mbooloo ma koy déglu ngërëmal yàlla kooka la mu nekke niroo nag bëgg àddina waaye ngërëmal yàlla lay sàkku ci ay waxam moo tax mu bëgg wax ju bari joj ku ko dégg gërëmloo sunu boroom. ginnaaw loolu tamit bëggi nelaw. képp koo xam ne daa bëggi nelaw te bëgg bu nelawee ba aw yaramam oyof mu sànk ko ci jàng ak jàngale kooke aw layam mooy sàkku ngërëmal yàlla ca bëgg nelaw ya ndax daa bëgg aw yaramam oyof ba mu jàng mbaa mu jàngale ngir gërëmloo sunu boroom. ka bëgg àddina mooy yooyu ñu lim yépp nga bëgg ko te dara waralu ko ludul àddinaay kese kooka mooy ka bëgg àddina. ndax li annal maala naka alal yut xii day bewloo doom aadama kama yun sil kara rijaala noonu yi nga xam ne ni la ngëment di fàtteloo nit ña lépp loo xam ne waruñu ko woon a fàtte noonu la alal di bewloo ab jaam kon lu jara moytu la. amma taxaamu bu dee aw ñam nag fa huwa moom ñam wa yurisul fata dana jox jaamab yàlla ba xasaawatal xal bi wawaq xol. képp koo xam ne daa dëkk regg day mujj xol ba wow ba dara yàlla dootu ko ñor. moom regg isaama osbita bu dee saxalees na ko toujours ngay regg sab xol day wow koŋ ba dara yàlla dootu la soxla dootu la ñor. xan ci yàlla musal. amal kalaamu bu dee ay wax nag foofu moom yuluhi day jox jaam ba jeneen itte judul sàkkoo tudd yàlla in kasur bu dee wax ja bari na da koy itteel ba nga xam ne ay itteem du ca bokk bi xayri sikril jalaali day am jeneen itte judul tudd yàlla mi borom mag gi fayadur su ko defee nag loola daal di koy lor. moo tax Sëriñ Tuubaa nee na suma ahla man na topp na nga xam ne an na suxdaan naka ak dëddu fiha ci àddina xayru zaxiratin mooy ngën ji ndaxañ téef mooy looy laq ngir jariñoo ko. kon ak dëddu àddina bëgg gërëm loo borom bi lépp les di laq ngir fàggandikoo ko ngir jariñoo ko ak dëddu àddina moo ca gën. won àddina ginnaaw di sàkkoo gërëm loo borom bi lépp les di dëxëñ di ko denc moo ca gën. te it lépp loo xam ne yux fiha ma ngi koy laq fattan waaju baax la ca gën a kawe mooy dëddu àddina ngir gërëm loo borom bi. yàlla nañ ci yàlla xiir.